jinne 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 ñoom daa mel ne moom ñoo nit ñi rek ñooyam man ko xam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla da leen sàkk ngir ñu jaamu ko comme ni mu sàkkee nit ñi ngir ñu jaamu ko ñoom nag bokkuñu nit ñi ñoom ñoo wuteeg nit ñi ñoom yàlla da matière bi leen yàlla bind bu ko rek bi mu bindee nit mu ngi leen bind ci sawar la leen bind bu waree nit xam nga ci ban lañ ko bind nii ñoom xeetu sawara lañ boo xam ni ci leen yàlla bind ñoom ñoo ñuy gis waaye noonu duñ leen gis waaw ñun mënuñu leen a gis yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahu bu ko dee yàlla nag bokk na ci lim fonk yu doomu aadama mooy doomu aadama lay def yonent yebal ko ci nit ak jinne jinne yi ku ca gëm boo dee dugg àjjana ku ca wedd itam boo dee dugg sawar noonu la ko yàlla doxal bu ko defee ba muy wax sawar itam gis nga la am la na jahannama minal jinnati wan naas nit jinne sax la jiite ko jinne yi ñoo fi jiitu nit ñi moo tax gis nga ba muy wax jaamu yàlla itam ñoom la jiitu maa xalaqtul mu ko waxati ins wax jinne wal ins waaye foofu daa mel ne jiite jinne yi xam nga la jiitu ba muy wax sawar itam ñoo fa ne itam doo xam ne jinne yi ñoom laa koy feesale ak léegi ñoom nag ni ma ko waxee léegi rek am na ñu baax am ñu bon am ñu saay-saay am ñoo xam ni dégg nga am ñu saay-saay rek ñu ne tey waxuma la yonente waaye ki ñi yeesal diina sax dañuy maanaam ni ñuy wax ak nit ñi noonu lañuy wax ak ñoom Sëñ Tuubaa gis nga wax na ne mboolem jinne yu mu taseel jamono ñëpp gëm nañ ko day taalibe borom Daaru Muxti dañuy wax nañ ne ku baroon ay taalibe jinne la danañ ci nettali yu bare am na sax jinne yoo xam ne daa ñëw di tërbiyewu ci moom man sëñ bi ñaan mi daanaka nettali ne am na koo xam ne mosoon na nekk ci daara borom daal moom am kum xaritoon ci daara ji lool bay benn nag te waa ji jinne la sa xamu ko yàlla dogal benn bis maanaam ñu àgg ci waa ji xamul ko ne ko man jinne laa xam nga jinne itam bokk li ñu wutal nit mooy ñoom forme dañu mën a doon léegi soppaliku xam nga soppaliku comme kàkkatar masalan kàkkatar ni nga xam ne lu mu jege rek mel noona te ne soppaliku bi ñu soppaliku du lu yéeme du kiimtaan du kaxaar baax waaye noonu la leen yàlla bi ne mi mel ne kàkkatar nga xam ne bu jegee miir bi weex day weex ni moom jinne noonu def mën naa doon xaj léegi wala mu doon muus wala mu doon nit wala mu doon jaan wala yu demee noonu waaye nag moom li mu wuteeg malayka mooy fi ne tey bu doonee xaj boo reyee xaj bi day dee fa mu ne bu dee malayka nag moom tey moom tamassul lay def tamassul mooy mën a laa wan jëmm mën naa yor jëmmi nit fii waaye boo reyeen jëmm ji nii du sax mu dee fa mu ne noonu la mu wuteeg malayka bokkuñu ay malayka ñoom ci leer lañ leen di bokkuñu jinne dara boo dee nag jinne nag ni mu ko waxee léegi rek dañuy nekk ay jullit borom daal kooku yi sa yëpp du ñaan laa dégg mu raa ko nag wax ne xaritam boobu waaye mujj na fexe bañ ànd seen kër wax ne boobu dañoo génn ci dëkk bi nii fenn ci wetu dëkk bi nii rek fekk na ci wet gii ba dafa mos wax ñu dem ba genn guy bu mag mu ne ko gëmal mu gëmm gis benn dëkk boo xam ni ëpp na fii ba njeereem nekk defoo lañ dëkk yàlla dogal nee na ñuy ànd ci kër yi di dox ba àgg seen kër xam nga jinne itam ndagat dañu mën a gudd fan nit mën na fay ay téeméer at ci ñoom bokkuñu ñu nit nu ñuy dee bokkuñu nit dara waaye ba mu ci jógee waa ji ba mu fa jógee bi mu ñëwaatee ci dëkk bi mu ñëwaatee dafa lu mënta wax ginnaaw bi la ko borom daal yaakaar naa ñaan defal ay kii bam mujj lam ñu dikkaat waaye yàggatu fi mu faatu moo tax bokkuñu nit ñi ay mbir ñaankat yi ngay gis nag ñu sëriñu tariyaax ñu ci bari ay jël nañu lëkkalool
waaye jinne yi ñu lëkkaloo duñ doon ay jullit yi nga xam ne ay jullit lañ ñooñu seen yitte du nekk yooyu ñenn dañu lëkkaloog ñaankat yi ñu leen defali ay saraxa ki yëpp ba pare nag masalan booy ñëw ci ñoom jinne dafa gaaw jinne fi ne tey benn seconde mën na ci wër adduna bi fi ne tey bu ngeen lëkkaloo bu nit dee ñëw ci yow mën na laa gaaw waxal la tur maanaam xam ni mu tudd ak ni mu sant ak baayam ak ndeyam ak lépp ak ki soxla si ko yëkkati xam nga sëriñ ñaan yi loolu la ñuy def am na sëriñ soo xam ne sax fi ne dañuy ci yooyu lañu dugg parce que yooyu bokkut ak yoon wi ñu daan nekk bokkut ak yoon yàlla masalan moo tax loolu moo ci ne yooyu nag ñi ci nañu ci bari buñ faatu sawar bañ jëm ndax yooyu caaxaan la ëpp nañu jéem a duggante itam ñi jaamu yàlla itam ñi jaamu yàlla monde bi ñuy njëkk a découvrir nga xam ne dañuy dindi kiiraay li dox seen diggante ñoom mooy monde jinne moom lañu njëkk a gis ñu bari nag foofu lañu yem duñ doxati dem fekk ñooñu jinne amuñu solo lool ñoom yàgg nañ fi ci adduna bi xam nañ garab yi masalan mën nañ laa wax lii li ñuy faj ak nangam nangam yooyu noonu waaye xamuñu dara ci yàlla daanaka te dañu bari po dañu bari am po moo tax ñu ëpp geesu lañ ëpp nañu jéem a bàyyi xel wala di leen jéem a dëkkandikoo wutale xam na yooyu di leen jéem a yooyu caaxaan yooyu moom ku koy def moom musiba lee mu dal loolu la mooy gàttal li ma ci xam mooy ñoom dañuy dugg àjjana dugg sawar comme ci nit ñi rek am ci ñu baax lool am ci ñu bon lool am ci ñu yemamaay am ci ñu kii am ci ñu nekk ay suufiyanke nekk ci tarixa yi am ñoo xam ne gëmuñu lool comme jullit ñi rek comme nit ñi rek ñoo kii waaye nag nit ñi ñoo leen gën a yeewu ñoom itam la yàlla jiital ndax ñoom la yàlla yónni ci ñoom waaw yonente da leen di gis nit ñu baax ñi nga xam ne itam nit ñu baax dëgg dañ ndax du dara lu may benn rideau buñ dox rek suñu diggal ñoom rek nga xam ne waaye sa bët yi moo mënta gis yooyu xam nga am na ci couleur yi yoo xam ne yow mënoo ko gis waaye am na nit ñoo xam ne mën na gis yenn couleur yu sew yoo xam ne maanaam ñoom mën nañ ko gis fi ne picc yi rek fi ne am na ci picc yoo xam ne maanaam bu leen dara sore lu mu sori day fi ci ñoom ñu gis ko maanaam tànn yi lu mu nekk ca kaw bu seeni medd ci suuf da koy séen comme ni ngay séenee ni téere bi noonu la koy séen bët yi noonu la am ñoo xam ne yàlla dañ defal seen bët kiiraay bi nga xam ne moo wax seen diggante gi ne loolu lay def ñu leen di gis maanaam waxante ak ñoom waaye gis ba nag ajuwut ay manière rek yi njabarkat yi yooyu ajuwut ñu leen di gis masalan mën nañoo toog fii nii di wax ak ñoom ak di jëfante te ñii te du ñepp gémmiñam masalan waaye yooyu nag amul solo ay jinne ki yëf yooyu amul njëriñ amul solo amul jéem a dugg ñi jëpp ñi ci dugg ni ñenn ñi ay njabarkat la ñu mujj doon te ñi ci bari sawar lañ jëm am na ñoo xam ne ñu lëkkaloo génn pour ay jinne pour am xaalis ndax mën nañoo dem ci bitig léegi tibb fa xaalis indil la waaw luñ la xaalis bu ñu la indil rek dañ ko tibb ci bërëb ñi nga gis ñuy ñàngo masalan tey foo gis ñu ñàngo masalan ab butéelu liminaade wala butéelu poto meew wala dara bitig ba leen gën a jege rek fa la koy jëlee indil leen jinnee koy jël yooyu nag moo tax ak tooñ la ak doywaar goo xam ne ko ci ne bu mëntu sawar nga ñëw waaw yooyu baaxul maanaam nit ki moom day xam ne yàlla moo ko war a ñor pour te jéem a yitte yooyu yaakaar naa mas naa yem foofu ñu ñaan ba benn ñëw incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين لا تأخذه سنة ولا نوم وفتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين وخالد اكتب بنا نهج رشد واكفنا زلنا وجنة الشيطان وطمنا كل ما نحن وهب لنا كل طب لنا وبرنا صحح لنا ودمنا كل أعداء يا الله
والطف بنا وقف بنا وكن لنا وهب لنا من ختام ربنا وسلام بحاجة كل مسلم. الحمد لله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.